waaw asalaamaaleykum mbokki Sénégal mbokki Diourbel ñu ngi am mbégte ak contentement ku ne xam na li nga xamante ni mooy tolluwaay réew mi suñ tur mooy Omar Fall chargé de communication de Pastef Diourbel suñuy kàddu nag dañ koy tàmbalee ci bàyyi xel suñu mbokku patriotes yi nga xamante ni dañoo caabi da leen feeti ginnaaw ñu nekk prison actuellement muy ay détenus politique ak ñi nga xamante ni yàlla dogal nañ ñàkk seen bakkan ngir xeexat réew mi xeex ngir Sénégal mën a soppeeku ñu leen wax ay martyrs tey ñooñu it ñoo ngi delloo ci suñu xel ci ñoom di bàyyi xel aussi le président Ousmane Sonko ci conditions yi nga xamante ni nekk na ci ak Pastef présentement. kilifa gi tey ñu amoon benn question bu ñu lay laaj par rapport ak assemblée nationale ndax tey dañoo am benn section extraordinaire pour jàngat ay projet de loi ya nga xamante ni teg nañ ko si biir projet de loi yooyu nag dafa am benn ba nga xamante ni lu bëri si lañ focalisé wu muy L87 bi L87 bi moom lañ bëggoon yow nga wax ñu si lenn la nga xamante ni mooy sa xalaat wala yow nan nga ko gisee ndax si fornay si wayum mbéy mi bis buñ ko jëlee am na ay opportunité ya nga xamante ni dina ko jox président de la république ñu la si loolu laa jaw sa xalaat nan la. D'abord li ñuy njëkk àddoo mooy ni Sénégal ñun dañoo jàpp ni politique comme bi ñu bëree daf fi war a jeex politique bu lalu ci ay dil daf fi war a jeex politique boo xamante ni ay nit ñooy xalaat toog ni ñun suñu entreprise bi ñu yor def ko métier def ko profession loolu jàpp nañ ni dafay war a jeex ba tax na li nga xamante ni le président de la République mu ngi koy initier à travers un projet de loi jàpp nañ ni c'est une très grande entorse à la démocratie. D'abord ñun li nga xamante ni mosuñu see ànd moom mooy régime présidentialiste bi nga xamante ni am nañ ko dañuy wax naan pouvoir yi dañu séparé wu mais ñun gisuñu séparation des pouvoirs ndax lépp day mel exécutif moo ko ŋànk tey buñ demee ba nga xamante ni bëgg nañ may président heure bu ko neexee rek mën a dissoudre assemblée nationale ça c'est une fracture su ma mënee utiliser un mot plus fort sax dinaa ko utiliser pour wane ni loolu c'est un recul extraordinaire à la démocratie ndax dina permettre ñu weesu sax régime présidentialisme kon dañuy dem hyper présidentialisme so loolu dafay jéggi dayoo ndax tamit lii non seulement askan wi war ñu ko seetaan waaye ñu yor kàddu askan bi nga xamante ni askan wi lañ fa toogal ñu leen wax les députés ñooñu war nañoo taxaw xeex loolu ndax kon lii bu jàllee mën nañu wax ni législatif dootul amati njariñ ci réew mi ndax déjà rek li am ci réew mi lépp ku ne xam na ni lépp exécutif moo ko ŋànk pouvoir judiciaire ndërmeelu na pouvoir législatif moom waxaale wuñ ko daanaka sur commande la ñuy demee buñ ci bëggee doole nag joxaat président leneen loo xamante ni da koy may sañ-sañ heure bu ko neexee dissoudre assemblée nationale loolu jàpp nañ ni c'est une entorse c'est une fracture à la démocratie sénégalaise c'est un recul extraordinaire boo xamante ni ñu ngi ko remarqué ici au Sénégal sa ñu ngi woo képp koo xamante ni réew mi ñor na la nga taxaw lànk ci loolu taxaw bañ ci loolu gàntal projet de loi boobu ba mu bañ a antu ndax loolu beneen paala boo xamante ni dañuy yóbbu à reculons sa waruñu koo nangu. si biir projet boobu noonu am nañ ci ay kàddu yu jibandi ñu ni benn baari yëgoo la entre PDS ñu gën koo xam si wàllu ak taxawu Sénégal bu Khalifa Sall ndax boo xoolee si biir assemblée tant que Macky Sall amul ñaari parti yooyu du mën a am majorité bi nga xamante ni moo koy permettre pour loi yooyu jàll yow loolu naka nga ko jàngatee si biir ñu ni ñoom ñooñu dañoo baari yëgoo pour éliminer un ennemi politique wala boog un ennemi de trop muy Ousmane Sonko. D'abord li ñuy njëkk a wax moom mooy projet bi nga xamante ni moom la régime bi am moom mooy jéem a dissoudre le parti Pastef à travers son leader le président Ousmane Sonko à travers le candidat du peuple le président Ousmane Sonko tey ku nekk xam na ni ñoo ngi jéem a emprisonner les cadres de Pastef tey képp koo xamante ni am nga kaddu ci Pastef am nga cër ci Pastef ñoo ngi def tout pour noppi loola ñoo ngi def tout pour fexe ba emprisonner la fexe ba xañ la say liberté loolu nag mën nañu jàpp ni étape la yoo xamante ni day làmb bu gënee nooy dina jàll feneen tey dans l'histoire politique du Sénégal mosuñoo gis benn leader politique sans aucune notification juridique ñu jël ko def ko ay barricades ci buntu këram plus de 45 jours mu toog këram mënul génn
entraver ay libertés sa teguwul ci décision de justice teguwul ci dara loolu nag jàpp nañ ni jaaduwut sayit dañ koo def ngir xeex benn ennemi politique moom mooy benn adversaire politique dem na ba gën a fort moo tax sama utiliser mot boobu sa inimitié warul am ci politique maanaam xeex idéologique la war a doon ku nekk ni man lii laa xalaat ni moo soppi réew bu demee ba nga xamante ni les politiciens classiques dañoo toogaat xalaat ni ñun nañ toog li ñu amoon nañ ko jéem a conserver yëgoo seen yëgoo comme ni ñu ko waxee sànq combine bëre ko ni mu ko junjee sama kàddu bu njëkk toog xalaat ni ñun lañ amoon nañ ko conserver jàpp naa ni ñun askanu Sénégal ñun askan bi nga xamante ni taxaw nañ ngir souffler benn vent de révolution ngir soppi doxalin bi am ci réew mi ñun ñoo war a taxaw lànk loolu sa gëm naa ni peuple sénégalais c'est un peuple responsable jeunesse sénégalaise c'est une jeunesse responsable bi nga xamante ni taxaw na tem ngir seen candidat le président Ousmane Sonko mu présenté wu aux élections présidentielles de 2024 ñu ànd ak askan wi soppi réew mi incha allah rabbi